bëggatee dugg suñu biir site internet da ngay tàppe www.feelingdakar.net. Feeling Dakar di site bi nga xamante ne moo lay jox lépp lu gën a wóor ci information ay xibaar yu wóor te gaaw te leer. ko internet di ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar dal leen ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. du koy dooree ak lu ñeel Iba Thiam moombule juge bi nag daal dina démarré ni ki démb audition yi ba tax na bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos affaire Iba Thiam moomule nga xam te ni dafa ñàkkoon bakkanam ci overdose fële ca benn appartement ca Almadi gannaaw ba nga xamante ni dañoo amaloon benn soirée privée noonu nag juge bi daal dina entendre ñi nga xamante ne ni ci soirée boobu la ñu bokkoon di Alia Bahir ak ki nga xamante ni moo di Jacqueline Fatima alias Poupette ba tax na groupe bi du ñaar ñooñu kese waaye ñi nga xamante ni ñoo ci des rek ñu jàpp rek ni que mën nañ leen a entendre ni que semaine prochaine waaye lépp lu nga xamante ni nii bees na si rek dinañ leen ko daal di andil ci suñu ay yeneen i xibaar. ñu wax nag ci lu ñeel Thione Seck moom le gannaaw ba nga xamante ni dañ ko daal di accusé woon ci affaire faux billet moom Thione Seck moom le verdict bi nag daal dina wàcc gannaaw ba nga xamante ni daal dinañ koy condamné lu toll ci 3 ans de prison dont 8 mois yoo xamante ni da koy daal di tëdd waaye 8 mois yooyu nag daal dina koy tëdd ba noppi ba tax na accusation yi naal daal dina écarté li nga xamante ni moom moo di délit d'escroquerie ak blanchiment liñ koy daal di toppee rek moom moo di tentative de mise en circulation de faux billets. ñu wax nag ci interview bi nga xamante ni Bijou Ngoné nekk animatrice bu 2STV yi nga xamante ni daal di woon na ko accordel waa Grand Théâtre TV ci interview boobu nag moom Bijou Ngoné gannaaw ba nga xamante ni moom nag ba mu marié yàggul rek nga xamante ni ci réseaux sociaux yi sax ñu ngi doon gis commentaires yi comme quoi c'est la dernière fois ñu lay souhaiter heureux ménage moom nag Bijou Ngoné daal dina tontu ñooñu le di leen wax rek ni que même su divorcé woon 100 fois sax dina amaat yeneen 100 jëkkër ndax mënul deewaale ak célibataire ba tax na bañ ko laajee ci li nga xamante ni moo ñeel coowal famille Cheikh Béthio bi lu ci lu ñeel wàllum héritage boobule moom Bijou Ngoné lu mu daal di xam ne rek moom moo di moom en tant que talibé tuuti na ci wax ci loolu noonu ba tax na moom Cheikh Béthio dafa nekkoon ku nga xamante ni sëriñam la woon donc moom du ci àddu. bu ñu noppee ci loolu nag dañuy wax ci lu ñeel journaliste bi di Cheikh Yérim Seck gannaaw ba nga xamante ni ki démb daal di woon nañ koy convoqué fële ci section bu recherche bu Dakar ba tax na daañ nañ ko woon téye foofu noonu ba mu guddi daanaka sax ay guddi la daal di dellu këram moom Cheikh Yérim Seck ba tax na tey jii sax day delluwaat fi nga xamante ni moo di section bu de recherche bu Dakar. bu ñu sukkandikoo ci Libération benn commerçante bu nga xamante ni day gérer benn boutique moom moo nekk ci bopp affaire bi moom nag commerçante boobu noonu mu ngi wuyoo ci turu Ngoné Thiam am 29 ans ba tax na ba tey bu ñu sukkandikoo ci Libération rek am na lu toll ci 10 jours yoo xamante ni enquêteurs yi dañoo daal di jot benn information rek boo xamante ni nii ki nga xamante ni moom moo di Ngoné Thiam moomule moom moo daal di avorté ki ko daal di avorté rek moom moo di infirmier boobu di Yaya Sow moom Yaya Sow moomule nekk na infirmier boo xamante ne nii daal di woon nañ koy arrêté ci lu ñeel ay wàllu avortement yooyu noonu le ndax moom c'est pas la première fois muy def loolu. nag ba ñu leen daal di tegee loxo rek daal di nañu reconnaître li nga xamante ni moom moo di fee yi Ngoné Thiam moom nag dafa daal di xamle rek ni que ki ko daal di ëmbal rek moom moo di Cheikh Seck waaye ba mu delluwaatee ci li nga xamante ni nii moom moo di charge bi rek dafa daal di wax rek ni que Cheikh Seck moomule Cheikh Yérim Seck la ba tax na gannaaw ba nga xamante ni daf ko daal di ëmbal après mu daal di ko yónnee 200 000 francs ki ko yónnee 200 000 francs yooyu nag assistante Cheikh Yérim Seck la ba tax na ba ñu woowee assistante Cheikh Yérim Seck moom le dafa daal di confirmer ni que envoyé na Ngoné Thiam 200 000 francs waaye xamul woon nag ni que 200 000 francs yooyu noonu pour lan la. ba tax na ci lu ñeel affaire boobule sax daal di nañ tegaat loxo beneen xaritu Ngoné Thiam boo xam te ni mu ngi wuyoo ci turu Khadija kooku sax moom moo ko daal di mettre en contact ak infirmier bi nga xam te ni moom moo ko daal di avortel ba tax na moom Cheikh Yérim Seck moom le bañ ko dégloo lu mu daal di xamle rek moom moo di ëmbalul benn yoon ki nga xam te ni moom moo di Ngoné Thiam moom le ba noppi waxu ko benn yoon ngir mu avorté moom nag daal dina nangu ni que moom moo ko yónnee li nga xam te ni moom moo di 200 000 francs yooyu noonu waaye
li tax mu yónnee ko rek moom moo di Ngoné Thiam moomule daf ko waxoon ni que dafa am ay difficulté ngir fay loyer ci naka noonu rek la ko Cheikh Yérim Seck doon jàppale ngir mu fay li nga xamante ni moom moo di location am naka noonu la waxee ki nga xamante ni moo di assistantam ngir mu yónnee ko 200 000 francs yooyu le tax na sax ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Yérim Seck ni ki tey lay delluwaat fi nga xamante ni moom moo di section de recherche bi ngir ñu continuer li nga xamante ne ni moom moo di audition bi waaye nag ñeneen ña nga xamante ni ñoo ci des muy Ngoné Thiam ak infirmier boobu di Yaya Sow ñoom nag jamono ji ba tey ñu ngi en garde à vue. mbokku internautes yi fii la ñuy yemandeeg yéen ci xibaar yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suneeni xibaar. Feeling Dakar, le premier site people du Sénégal avec une équipe professionnelle et dynamique composée des animateurs et animatrices avec des émissions people, mode, musique, politique et faits divers.